internet yi ñu ngi leen di nuyu baax di siyaare di sant yàlla boobu ba léegi ñu ànd ak yéen ci li nga xam ne moom moo leen fii ci waa Diamaguène Sicap Mbao Télé Mame Diarra muy ki nga xam ne moom Mame Thierno Inzaki bi nga xam ne nit ku baax nga gis démb bi mu wàccee génne ni wàcc gàtt yi ak lépp loo xam ne rek lu war a ànd ak yooyu la démb ñu ànd ceeg moom ba léegi ngeen gis vidéo yi Dakar ba jot naa dugg fi ci des mooy tey nekkoon bis bi nga xam ne ci leen ko doon a dimbale jaam ak pexem yàlla ak dogalam te nit bu mooy boppam ko suñu borom jox day jël ñu taxaw ak kenn nga xam ne ñoom ñoo dirigé liggéey bi ma ci tukkee Assane jóge ci gaaj bi nga xam ne sëñ Mbacke sama doomu day rek mën naa ne yóbbaale ñu ci def sëñ Mbacke tey li may wax mooy liggéey bi tey tolluwaay bi. waaw jërëjëf asalaamaaleykum àdduna asalaamaaleykum waa Sénégal ñi ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di sant suñuy ñaari waajur di sant ki nga xamante ni moo fi nekk Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Bassir Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg loolu tàmm gu wér di ñaanal xalifa généraux yi nekk ci àdduna bi yëpp di ñaan yàlla sunu borom nag yàlla na yàlla defal nu jàmm te yàlla defal nu xéwal dolli nu sutura ci barke Seydouna Mohamed waaw sant yàlla rek xadam ndax àdduna moom ku yokkul ku ne yaa wàññi te lu yàlla yaatal lu nekk bu ko xatal ñuy sant yàlla nag di gën a julli di waat ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di sant bu baax baax di sant nag commune yu Diamaguène Sicap Mbao bi yëpp di ci jiital monsieur le préfet nga xamante ni moom moo fi nekkal ñëpp di nuyu commissaire bi commissaire Niang di nuyu commandant bi di leen ziare bu baax a baax ndax yàlla dogal na ni lii nga xamante ni mooy Mame Thierno Fall The King mi nga xamante ni yàgg na ko def ay at ku ko xam-xam ko ci social ku ko xam-xam ko ci jaamu yàlla ku ko xam-xam ko ci mën a dimbali doomu aadama te yàlla rek sax ndax sànq nee naa ko lii nga xamante ni yaa ngi koy dimbalee jaamu yàlla yi mënoon nga koy demee Dubaï di ko noncé mënoon nga dem ci sa soxna États-Unis d'Amérique toog fa ak moom di def lu la neex mais yow doomu aadama yi ñoo la ñëw doomu aadama yi nag Mame Thierno Fall nag mi nga wóolu doyloo ko yaakaar ko daana wax ni ku bëgg a dabe deel ndabe ndax ku ndabe dabe ndax nag nit ñi ci loolu la rawante kon ba tax na fii nga xamante ne bi mu fi ñëwee fekk si fi ay nit ñu baax ñi ciy jiital sunu papa Alaaji Jóob Masi yàlla na yàlla guddal fanam te yàlla wéral ko di nuyu njaboot gi yëpp nag di leen ziyaare waaye di jël ziyaar bi di ko teg ci loxol Assane ak ci loxol Samba Jaxate ñu joxal nu ko ñëpp Mame Thierno Fall The King daal ñëw na fi tey li nga xamante ni moo ko taxoon jug def na lépp ba matal ko ba mu ëpp ndax lii nga xamante ni tey jii mooy kaamil alxuraan bi ñu xëyee wàcce nañ ko ñaan ci réew mi jàmm togg ñeent mbana yi laax jox ko jullite yàlla yi togg juróom mbenni mbana ceeb rey fi giléem rey fi nag def benn mbaxal boo xamante ni mention spéciale waaw gars yi gën ñu noo lekk puuj paaj waaye tey puuj paaj bi am fii ci Diamaguène Sicap Mbao Mame Thierno Fall The King boo fi jógetee puuj paaj moom jeex na ma kon ba yàlla dogal na ni loolu nga fi def lépp ah yàlla na la ko yàlla sunu borom fay ba tax na nag may joxe benn appel wax ne leen lii lancement la na leer tey di la 21 octobre dafay ñëw def fi lim fi war a def daa nuyoo si daal dafa nuyoo si waaye maa ngi jox ñëpp dig daje le 29 octobre ci kàttanu sunu borom lii nga xamante ni moom la doon def yëfi débordé nit ñi jugeewu fu ne yamatul sax léegi ci quartier bi léegi commune bi yëpp a ñëw am na ñoo xamante ni woote nañ ne Kër Massar laa jóge am na ñoo xamante ni woote nañ ne Cité Soprim laa jóge ba Malika kon nag loolu bu ñëwee lenn lu nekk mu daan def lim moo tax mu reculer waat xamal ne leen lii du lu may sorxo danaa demaat lépp lu ma fi doon def ma yokkaat ko jox ñëpp nag dig daje ci kàttanu sunu borom le 29 octobre ñu xam ni ki koy jéem ak ki ko mën bokkul moom nag yàlla dafa dogal politiqueul encore une fois jàppalewul kenn jullitu yàlla yi lay jàppale na leer ndax nag yàlla sunu borom boo koy lebal ni nga toll nga koy lebalee waaye moom bu lay fay ni mu toll la lay fay bu la yàlla fayee nag moom ci ni mu toll nga xam ni def lu baax rek am solo sëñ Tuubaa daa rëdd ñetti rëdd ci njaareem ne kiy def lu baax di wax lu baax lay am waaye kuy def leneen di wax leneen mu ne leneen loolu yàlla na ci yàlla musal kon li ngay def lu baax yàlla gis na ko fa innamaa a'maalu binniyaati li ngay def ci lu baax yàlla gis na ko kon boo fekkee ni nag da nga ni dama koy dolliwaat kon nag gàcce ngaalaama su la neexoon lii doy na ndax olof nee na li nga jàppoon ba mel nii bu ko bàyyi tijjig na la lii bi nga ko defee doy na ndax nag ku ne nag waa ngi suuroo buñ ko rey du la tax a suur
lu ne jàkk na kenn du ko jeex maa ngi lay ñaanal yàlla sunu borom guddal sa fan amiin yàlla wéral la amiin di ko ñaanal adduna bi yëpp waaye di ko ñaanal waa quartier bi yëpp waaye di la ko ñaanal yow mi kon ñu ngi jox ñëpp dig daje ci kàttanu sunu borom le 29 fii dina mel ni mbàccum gerte kon daal li ñu gis fii tey le 29 ngeen gis lu ko raw non lii lancement la moom laa la wax dama ne la le 29 ci kàttanu sunu borom 6 heures du matin la yëfi di tàmbali maam Thierno Fall dana ñëw dana wàcce kaamili fii la ñuy wàcce kaamili fii lañ koy toggee fii la ñuy defee lu nu neex ba jant so ndegam sob na yàlla jërëjëf